aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh sama gaay balaa gannaaw ba ñu sante yàlla jubbu ci sang-sangee di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant suñuy waajuraan bu baax a baax waaye di sant kilifa diine yi ak kilifa aada yi waaye tamit di sant Ceerno Cheikh Bachir Tall afo ba moom toxrama moom di ko ñaanal yàlla ni ko fi yàlla di yàggale lool mu ànd ak wér ak wérle waaye may sant followers yi fi jot a ñëw sama gars yi kër yi nañ ñëw côté bi waaye di sant it di gërëm son excellence Salla Ngari Lamtoor Bourguédé ceddo mi ñu ganna Samaria moo la baro de fellee na nga kuree cëndi kenn du yow Salla Ngari buñ la amul woon fu ñu jëm buñ la amul woon fu ñu koy waxee Salla Ngari yaay l'homme qui parle peu et qui travaille beaucoup loolu daal laa lay nuyoo tey Salla Ngari teg la nee wax sama fulla gis ngeen sama gaay jamonoy xoqatal wala doo fi waxee sa xalaat wala àndoog ñun tey nga di jamono jooj lañu war a jël teg ko nee gis nga yàlla du sàkk ci fanweer di rëy ci fukk ak juróom te ragal yëpp yàlla la melee ma kër côté yi na kër yi jalaajoo yàlla du sàkk ci fanweer di rëy ci fukk ak juróom ragal yëpp yàlla la sëgëm ñun ñi di jigéen ñoo mën a wodd suñu sër takk suñu la fa sër mën a jàkkaarloog bandi yi woyu yi kaccapan yi taskatu réew mi asama génn ñi di góor Ouzou Bébé yaa fi newoon ci élection ya ne yow boo nekkul candidat élection du am te kenn du voté ji Ouzou ma fàttali la nekkoo candidat te élection am na te nit ñi voté ji nañ ci jàmm ak salaam Ouzou yéen a toogaatoon na li nga xamante ne moom mooy tribunal àtte du ma sa àtte sa dossier diggante Adji Raby Sarr ak yow Ouzou tribunal àtte tranché na may ñaan rek ministre de la justice Ousmane Sonko moom warul te dem fi nga xamante ne nii mooy feerum jot si bokkataan waru faa dem 2 étoiles moom waru faa dem waru la dem camp pénal benn étoile ba tamit waru faa dem wala dem rëbës benn étoile ba waru faa dem laaj ma fu mu war a dem Ousmane Sonko fi mu war a dem mooy Kédougou ngeen ko war a yóbbu avec travaux forcés waaye attention ministre de la justice balaa ngeen di yóbbu Ousmane Sonko Kédougou na ngeen ko yóbbu ci ruq ba tàpp ko tàpp leen ko ba mu leer na leen jëfi tàpp na ngeen koy door a jàllale ndax Ouzou daa bëgg góor bëgg a jigéen te bu gisal jigéen day dem ci góor tàpp leen mbir mi balaa moo dem Kédougou yéen woon nañ ko àtte nañ ko yéen woon nañ ko tëj nañ ko force reste à la loi boo leen xalaatee nag la Salla Ngari Lamtoor Bourguédé defar nii mën ngeen koo yàq maa mën ngeen xajamal cere gi da ngeen di nax seen bopp gis nga ndeyam ku ma ci mboo daa yow ca fajar toggal ko ñeex ma cere ba du ko mëq gis nga Salla Ngari la ngeen mësta am ci Sénégal bi ngeen amee temps Senghor 1960 temps Senghor ba ci sunu maam Ablaye Wade li leen yàlla may ci Salla Ngari moom rek la leen ko yàlla mayal moom rek la ko sunu borom nangul mu ñëwit ànd ak wërsëgam ñëwit te jigadiwuñu ñëwit te xam la muy def di wax lu ndaw te jëf lu bari est-ce que sax du wàllu di ñu ko nëbb lépp mën naa ne Salla Ngari est-ce que sax du wàllu du ñu ko nëbb lépp mën naa ne ndax Salla Ngari moom mooy l'homme qui parle pas et qui travaille beaucoup te Salla Ngari mooy ki nga xamante ne mooy bargo si mbartal puus mu dem ñàkk bañu puus mu dem te ngeen cee teg seen loxo bañ a ñaaw ci xare bi ma fàttali leen yéen ni ñu naan teer ci télé ngeen ko doon gis mbaa film yi mosu leen cee teg bët Salla Ngari leen ko defi cëpp tegal leen ko fi yéen li ngeen doon wax naan stade ba ma juddoo ba ni ma toll benn stade lañ xamoon muy Léopold Sédar Senghor Amadou Bari yàqu na Demba Diop fa la mbëree doon nekk moo ni leen stade bu mucc ayib mu duppee ki nga xamante ne mooy sunu maam Ablaye Wade mari bu ñu daan am mbër di bëre ji fi tey ñu dem stade bi suba ñu dàq leen fee moo ni leen arena ne la ko ci jàpp tegal leen li ngeen di xam ne mooy yoon ba ci yoonu Fuuta bii danga doon jaar nii jaar ba fi nga xamante ne mooy Saint-Louis génn Dagana Risatol Jubari Podor ak fu ne Njum ak fu ne ba yegg naan fii mooy Matam 24 heures sur 24 nga koy def ci yoon bi boo yoree sa néew boo moytu balaa ngaa yegg sa néew yàqu Salla Ngari tegg lépp bu la neexee ndekkee Ndakaaru añu jee Fuuta gee kar moo ko def di Salla Ngari Lamtoor Bourguédé
gis nga ñomar loo ko bañ nangul ko guddu noppam yoon yu muccu ayib fi nga xamantene mooy fee croisement Cambérène jéggi Sénégal lañ ko doon wax Salla Ngare ñoo xamal leen luy pont xamal leen luy péage xamal leen lu bare bari ana ñi nga xamantene ñoom ñoo nekkoon enseignant yi ana seeni grève far ngeen gisati grève enseignant ci mim réew depuis kañ ana sage-femme yeeg docteur yi doon xeex naan liñ leen di fay dafa ndaw même heure supplémentaire duñ leen ko fay kar moo dindi li nga xamante ne mooy ak yelleefu docteur mbaa sage-femme kar moo ko dindi yokkal leen seeni salaire ak ñeneen bu ma ko dara wax day jël sama live te loolu dekkul but bi ba ngeen du juddoo ba toll ni ngeen toll fu ñu demee kan salaamaaleykum salaam ñu bàcc ñu ba ñuy bëgg a dee ñu daw ñibbisi mosu ñoo xam luy coupe Salla Ngare juróomi coupe la tegle même pas 1 an mu tegle juróomi coupe ba ñu xam luy étoile xanaa ko ñu dicteur jigéen wuñu pétrole ak gaz bi ngeen di wax ku nekk di ngabbe di ko tëlle bu rag tax ba kenn tëddutul nelaw ba Salla Ngare lam tor pour gën a ñëw ci lañu xam luy pétrole ak gaz ci lañu xam luy zircon ci lañu xam luy leneen ak leneen waaye kooku du bari ko ci mbartal du pousse mu dem ñàkk bañu pousse mu dem kooku war nañ cee teg seen loxo bañ cee ñaaw Salla Ngare daa ànd ak mag ñu baax ñi ci réew mi képp kuy mag ju baax nga ne ci réew mi mbaa ngi kilifa di ne ci réew mi dox nga Salla Ngare lam tor pour gën a bopp képp kuy ku baax mbaa sokkale kooku ba fu baax maa nekk dara jox nga Salla Ngare lam tor pour gën a bopp ndax lan lu ko jox yaram tegginam noppeem mën a liggéey di émerger da ngeen fàtte woon plan tàkkal kaale ma fàttali leen bu événement ma soon am muy Tabaski mbaa muy Korité ñii di tailleur luñ daan def dinañ daan loué groupe 25000 ñuy cotiser courant bi kuruj kamaj kañ ngeen gëj a dégg kuruj kamaj kabat kañ ngeen ko gëj a gis si mim réew bu coupé sax du mu am 2 minutes donte man fi ma dëkk gisaguma coupure bu coupé sax du am 2 minutes courant ba ñëwaat dem leen France mbaa dem leen Europe laaj ngeen mi sumuru lu muy jar yéen da ngeen raw di jooy xam nga raw di jooy yéen boo leen amee seen or di ko bëggee ñun yàlla may ñu sunu jamaa ñu téye ko boo leen xamul lu ñu yàlla may ñun ñu xam ki ñu yàlla may muy Salla Ngare lam tor pour gëde ca domaine ñu gën a sax mariam moo la bara fela na nga kuree coti ñun xam ne ñu yàlla may moo tax ñu téye ko fukki loxo siisu nag ak soxor ak iñaan yàgg na ci même réew Salla Ngare lam tor pour gëde nee naa leen amul li nga xam ne mooy adversaire politique déedéet ci même réew ci Sénégal njaay gii ci dëkku Lat Joor Jóob bii ci dëkku Lat Joor Ngoone Latiir Jóob bii ah déedéet Salla Ngare amu fi adversaire politique am na nag ennemi politique dañ ñu nangu loolu des ennemis politiques am nañ ko waaye pour adversaire Salla Ngare gisagul adversaire am fii réew mi tollu nii déedéet adversaire am naroon naa judd waaye daa dee ci biiru ndeyam gisaguñ fi adversaire am ku mën a taxaw tenir ko teg mbaa mën a taxaw daaneel ko gisaguñ kooku bu fekkee ne nag seen xol yee bon wala da ngeen bëggul Sénégal du mën a yéen sax Ousmane Sonko bu fekkee sa xol la bon yaa ñi nga àndal da ngeen bëggul Sénégal yéen bu doon seen sago la Sénégal mooy gën a yées ci ces pays d'Afrique yi waaye nag ak mu waroon a neex yàlla waaye yàlla moo la neexul yàlla moo jël Sénégal teg ko ci kanam pays d'Afrique ba tey ji ay homme d'état d'Afrique di xool si ñun di roy si ñun bëgg a am lu ñu am ndax Salla Ngare ñu ko indil kon ñi ñoo ko war a sargal bu delloo ñu ko dem ñun ñoo ko war a delloo ñu ko waaye mu wàccoon ak ñun ndax lépp lu mu duggee woon ak ñun defal nañu ba wis ñu ba am lu mu desal te loo xam ne defagu ko te lépp defal nañu ko def ba am lu mu yor loo xam ne defalaguñ ko te laaj gi ñu ko woon waaw ku mel noonu dinañ ko am di ko sàggane wala ku mel noonu dinañ ko am di ko bàyyi mukk ci àdduna xalaatuñ ko ñu mim réew ñu nag Salla Ngare lam tor pour gëde ba ici repose jël nañ sunu bakkan def ko àddiya boo leen xalaatee nag mu ngeen a xokkatal nit ñi ba nit ñi duñu wax seen xalaat wala duñu ànd ak ki ñu faral da ngeen di nax seen bopp nee naa la wonni na daa mel dugum néegum góor benn yoon du ñaar du ñett ñun nag Salla Ngare nom ma ca yóbbu ca kuñ suba moo ñu jël nee naa ko Salla Ngare gàcce nga laa ma yow
doomu ko ba ci boobu ak Amadou gàcce ngaalaama yow Sénégal bu la amuloon fu mu jëm Salla Ngari xam nga ne yaa baax ci ñun doonte ñun baaxuñu ci yow ndax ay baadoola lañ xamuñu ku ñu defal lu baax ku ñu defal lu baax ku ne ñu xas la ñun ku ñu defal lu bon lañu xam ñun daal ku bëgg bon ki daal la ñu naan gonga waaye ku baax ki xamuñu ci moom jaajëf wala bravo duñu ko wax waaye ñun nag ku wér xam sa bopp xam nañu yaa gën si ñun yaa ñu xamal lu bari yaa ñu dindi ci 1 yóbbu ñu ci 20 bay wàññee gën ñu 50 yaa ñu fekk ci 0 yóbbu ñu ba 60 ba yaa gaañ ñun 80 kon Salla Ngari wàccu nga ak ñun gàcce nga laa ma yow doxalal fooy jaar yoon la fooy waaja jaar yoon la kantaan rek ñu bon ñu soxor ñu iñaan ñi nga xamante ne dañuy mer rek te kenn xamul lu leen metti wala lu ñu leen def dafa afam ñoo xamante ne dañuy judd ak soxor ak kiñaan ñaan xolub kiñaan dina lekk borom ba mu jeex te du ci xam dara moo leen dal ñoom waa kër Ousmane Sonko mooy Ousou Bébé ak famille ndax yow Ousmane Sonko ba nga ñëwee rek lañ xam ne yow na nga commencé rek moo yow bëggoo Sénégal mosoo bëgg Sénégal donte nag nationalité Sénégal am nga am est-ce que ça nationalité sénégalaise nga am est-ce que ça defoo jugement maa nga def di nga xamante ne ñëw ba fii utaat yeneen i këy pour nekk na si sénégalais parce que sénégalais bi fii la yem yeggul fii li ngay wax gëmoo ca lenn Ousmane Sonko man damaa teel a pare ci say mbir ñu naa maa loo bañee Ousmane Sonko man lu may bañ ci Ousmane Sonko bañ ma Ousmane Sonko jëfinam laa bañ jikkoom laa bañ bëgguma ko duma ko mës a bëgg am na ko gudu tànk ba mu bëgg ko bu ñëpp a jeexoon ba mu des Ousmane Sonko kese ma xam ne sama carte du ko jot ndax Ousmane Sonko looy wër ci lu bon mu ngi ci Ousmane Sonko looy wër ci lu yées mu ngi ci Ousmane Sonko looy wër ci mbaa mu ngi ci Ousmane Sonko looy wër ci xaj mu ngi ci Ousmane Sonko Ousmane Sonko la nga boolee bari Ousmane Sonko sunu borom bu mu wàcceewee mbon danga ne la jox grossiste bi képp ku am yaa ko détaillé nga ravitaillé ko man kooku du ma koy bëgg man damaa bëgg sama réew man vrai patriote laa damaa bëgg sama réew du ma bëgg sama réew nag di bëgg ku bëggu sama réew wala ku jëmale sama réew kan nga foog ne tey jii li xew ci biir réew mii di taal ak a lakk ak a saccage ak a sàcc ak a yàq alalu jàmbur nga foog na yow loolu rek ñooñu rek seen àq bu la dalee sax dina baax ci yow donte nag fa nga koy nettalee moo ca kaso ba nga daan sekk c'est-à-dire lépp luy sa njaboot muy Fatou Kébé muy Anna Diamanka muy Mouhamed Sonko moom muy Sohibou Sonko ñëpp a rawale nga leen kenn desu bi ñi nga xamante ne doomu téléchargement nag doomu pression nga leen génn leen dee 22 morts donte nag yéenewuñ leen ko xaj sax bu deewoon ci kër yéenewuñ ko borom kër ga ndax ruu la yor te ay jeunes lañ amoon avenir loolu mënoon a bokk ci li di tabax réew mi mais nga fexe ba reyu leen ñu dee bañ nga ba nga génnee kàddu ku dee sa yaa juraat boobu la ndey bu nekk waroon téye doom ndax nag sa ndey bu ménopausé mbaa sa ndey génn àdduna defu moo ndax sa yaay na juraat ndax yow deewoo ba ne Xadi Ngom na juraat ndax Xadi Ngom ménopause waaye boo génnee kàddu ku dee sa yaay juraat nga gis ay xale yu 12 ans 14 ans di génn xamuñu sax li leen di génn lan la ndax nit ñi génn rek xale yi génn Ousmane Sonko ngay rey ay innocent ngay rey ñu xamul dara ngay rey ñu nekk ci buntu aduna ngay rey ñoo xamante ne seen ndey da leen yónni yàkkamti leen ku dee bàyyi mébét tey ñaati njaboot nga jooyloo nga defee yow loolu kese yow même bu ñu la condamné wul woon sax l'islam condamné na la suñu borom alag na la ba pare yow yaa gën a yës firaa woon fi mu toll jarul sax ñu lay tëj ndax suñu borom tëj bi mu la tëj rek doy na Ousmane Sonko ba nga génnee ne dangay nax suñu borom wàcc ne dangay def caravane de la liberté génn sumi say daal di ñëw ci jumaa bi génn sa oto ñu ñafu ci suuf rek nga waroon xam ne yow suñu borom sib na la ndax loo gis siñ la mais dof nga xamoo dara wala dangay xam ne dof la ci kaw nit ñi jaar bi sonal na ma de mbaa dangay def di xam-xam si dof si kaw nit ñi xam ba pare dof si kaw nit ñi Ousmane Sonko keroog ba waa bi jëlee ngay wàcc ci fourgonnette ba naan dangay tàllal loxo nii sunu borom ñëfaat na ci suuf muy ñaari yoon ci espace su 2 jours Ousmane Sonko boo nekkoon nit dëgg di nga defar taxaw seetlu yow ku la gis ak say ngaami sori xam na ne dangaa jeexal
li ma metti nag mooy ndaw yi ngay génne ci mbedd mi naan leen génn leen dee te génne woo sa njaboot ñi leen di woo ñëpp naan leen résistance seule la lutte libère di leen yónnee ay 50 000 di leen yónnee ay 100 000 ñoom ñëpp ñu nga Europe ñoom ñëpp live la ñuy def kenn si ñoom ci nekkul ci Ndakaaru Njaay jël job bi fukki penc ak ñaar ñoom ñëpp ñu nga fee kenn si ñoom newul fameem mbaa rakam bu nekk fii mbaa jarbaatam bu nekk fii génnal bokk ci xeex bi sens contraire dañuy woote mbaa génnoo bul génn de dëkk bi dafa tàng dëkk bi dafa jax toog leen tëj leen buntu bi ku fëgg bu leen ko tijji loolu la ñuy wax yéen ñi xamul dara nag di ay innocent parce que innocent laa leen mën a waxee yéen la ñuy wax ngeen génn da ngeen génn nee ngeen da ngeen di xeex seen ak mais bu leen fàtte yéen la fu doomu aadama yi bu leen fàtte Sénégal du benn nit doo nga ko moom du ñaari nit ko moom du ñetti nit ko moom génn nga di xeex sa ak mais bul fàtte yéen la fu doomu aadama yi ñeneen ñi nga bokkal Sénégal nga lor sa bopp lor naa la ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal sama réew ak kooku foo koy fay foo koy lijjanti fekk doomu aadama buy jaay ngeen dajji palaasam comme Maam Njaay fi savon politique waalawul lépp lu muy def mooy njaay pour am ngeen dajji palaasam yàq palaasam sàcc li fa nekk dem bay dajji li nga xamante ne mooy ay banque dem ci këri jàmbur ay bitiku jàmbur di jël ay bagage jàmbur yi dem loolu nekkatul manifestation ak càcc la ak banditisme la wëyu la dem fekk ay këru jàmbur donte ay ministre lañ ñu am njaboot lool yàlla may leen lool ñu am kàddu ci réew mi lool mosu leen dégg ñu wax leen lu ñaaw wala dara barki dem mooy njaay ngeen dem taal kër Farba Ngom mu ne ñu ko mën a taal garaawul sama njaboot lañ jéggal naa leen ngeen ne deetawaay dama di kër Matar Ba mi nga xamante ne ku mu bokkalul parti sax bëgg nga ko ndax liggéeyam bëgg nga ko ndax yaroom bëgg nga ko ndax teeyam bëgg nga ko ndax bëgg Sénégal defu leen waxu leen yàqalu leen defaru leen ngeen dem kër Matar Ba jotu leen a dugg fekk ñi nga xamante ne ay dëkkandoo yi Matar Ba taal seeni oto ñoom ñëpp politigaalawuñu bokkuñ ci APR bokkuñu ci Pastef taal seeni kër noonu taal seeni oto noonu ñu ne déetawaay néegu yàlla bi fi nga xamante ne fa la ñuy jaamu yàlla di néegu yàlla xanaa ne lu mu bon ak lu mu yées mën fee bàyyi néegu yàlla corbillard yóbbu na néew bu ma xam yóbbu na yéen ñi néew gu ma leen xam di yóbbu ay néew ñu génn àdduna xamuleen nu ñu def am seen corbillard ñuy rafetlu tamit geste bi Matar Ba def ndax li rek la war lii boo ko deful woon nga bett ma lii boo ko deful woon rek nga bett ma rusloo ma ndax xamoon naa ne li nga ko def